jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi ñu nuyu bëgg a Sud FM seen rajo 98.5 lëkkaloo ak suñu station régionale yi ñoo ngi yéen seen émission jano bi tey jii nag dañ fi am gan goo xam ne ku ràññeeku la ci wàllu politique bi waaye tamit ci wàllu paj gi muy professeur Daouda Ndiaye moom moo nekk tête de liste coalition action nekk tamit directeur général bu centre international de recherche et de formation en génomique et de surveillance sanitaire professeur Daouda Ndiaye Sud FM mu ngi lay nuyu. El Hadj Malick maa ngi leen di fay di fay waa Sud FM yëpp di nuyu également mbokku auditeurs yi ñuy déglu yëpp. professeur ñu ngi ci campagne électorale bi yow yaa ci de liste coalition action alors professeur li des ci élection yi bëreetul ban bilan nga ñu defal ci parcours bi ngeen jox def ci wàllu campagne bi. yéen waa coalition action. waaw jërëjëf El Hadj Malick donc bilan bu positif la parce que pendant 2 semaines. On a un peu sillonné une grande partie du pays dem nañu ci gox-goxaat yi parce que comme pour man élection c'est beaucoup plus dama wax ak population bi xam seen i jafe-jafe xam li ñu bëgg pour nga mën koo taxawee donc moo taxoon pour man wax dëgg yàlla li ñu bëggoon a wër daal lu ci bëri def nañ ko demuñu fépp nag ndax temps bi mayu ko ak sur le plan également accessibilité dafay metti mais wax dëgg yàlla ñun gis nañu ne daal ñu wax nañu ak population bi dégg nañu te wuy si ñu également ci li ñu doon waxtaan ak ñoom. donc mu ngi jàpp daal li ngeen message bi population capté na ko. waaw loolu laa yaakaar bu baax ndax xam nga boo jëlee temps toog ak ñoom waxtaan xam nga au-delà des meetings moi j'ai préféré bon du ñàkk na de temps en temps mais moi j'ai préféré un contact avec la population waxtaan. maanaam porte à porte. porte à porte mais également les grands leaders ñi nga xamee ne ñooñu au niveau communautaire boo demee ci communautaire imam yi chef de quartier yi. bàjjenu gox yi ñëpp ñu nga xamee ne daal am na ñoo xamee ne ñoom ñooy relais information bi ñooñu parce que mën a dugg ci kër gu ne mën a wax nit ku nekk mais koo xam ne ñaar fukki nit wala téeméer nit mi ngi sa ginnaaw ñooñu wax nañoo ak ñoom ñenn ñi également am da ngay dem ci gox yoo xamee ne ki fa togg ci gox bi ba ci chef religieux yi waxtaan nañoo ak ñoom donc ñu yaakaar ne donc comme ñoom ñooy relayer ba ci imam yi ko wax naa ko voilà donc am nañu yaakaar que ne waxtaan am na te waxtaan bu wóor la daal. stratégie la mbala manque mooy parce que c'est nit ñi dañu faral def caravane ngeen fexe porte à porte. bu lay expliquer stratégie boobu noonu. waaw parce que c'est là en fait soo xoolee sur le plan financier différence bi bëriwul ndax xam nga ku dem élection présidentielle ci même année bi nga defaat élection législative c'est lourd en moyens j'ai vu que moom ñenn ñu bëri ils ont préféré même ci législative ñu abstenir parce que dafa diis mais comme j'ai dit oto yi ñu amoon la ñu amaat moyens yi ñu ci dépense lañu dépensé waat. te également ñi toogal ci gox-goxaat également jot nañ jot ci pas lépp mais li ñu mën am jox nañ leen ko mais pour man encore une fois man sama position sama profil mayuma may doxalee comme ni politiciens yi di doxalee. pourquoi. waaw parce que xam nga ñun ñëpp ay population lañu. yow yaa ngaa gis politicien woote meeting fenn mu ñëw wax da nga ñëw seetaan si rek mais y a pas d'échange da lay wax li mu bëgg dem yoonam 5 minutes dafay def 10 minutes lay ñëw wax leneen lépp ay xumbel la. pour man loolu c'est pas de la politique en réalité parce que moi je vais être constant avec moi-même c'est-à-dire je vais être objectif mooy lan mooy bu fekkee dama am ne dañoo bëgg wax ne campagne pour wax ak doomu aadama yi ñu saafonte ak ñoom te boo xoolee ay meeting yi doo gis benn population bu wax leader yi ñooy wax ñu show ñun di artistes mu wax ñu fo c'est bien mais jaxaso bi amul te loolu laa ko defoon élection présidentielle noonu laa ko defaat te man pour man comme c'est pourquoi je dis ñàkkul nag meeting de temps en temps am na fi mais li ma gëm mooy les visites de proximité te am naa yaakaar que loolu moo mën a fay parce que je veux pas me tromper et bëgguma également population bi juum ci loolu mooy dama leen di déglu parce que tey imaginer leen quel que soit alpha boo waree nekk assemblée di nga fa nekk mais imaginer leen nga def assemblée yow nga xam ne sa xalaat la rek la parce que dugguloo ci goxaat parce que dëkk bu nekk am na les réalités bi ñu demee Tivaouane démb su fekkoon dañoo taxaw meeting du ñu xam lan mooy réalité population bi wax nañu problème de usines yi fa nekk ak kër dina la dëgg la mais am na lu fi nekk par rapport aux usines yi nga xamee ne ñu ngi yàq environnement bi ñu ngi impacté sur population bi boo demee beneen dëkk ñu doon fanaay jéeri li gars yi naan ndox bi dugg ci dëkk bi mais boo taxaw ci tali bi doo ko gis moi j'étais là-bas d'ailleurs boo suivre un peu nos émissions yi ñu jàll ci kii toutes mes activités toutes mes interventions ci yooyu la c'est-à-dire que aller vers là où le problème c'est parce que moi je vais être sérieux avec moi-même mënuma am fu ma toll ci réew mi am lu ma nekk am lu ñu ma xamil ba pare may caaxaan quoi donc pour man yenn yi pour man sama bopp laa wax de pour man caaxaan la. d'accord yow yéen léegi seen coalition
ban offre programmatique la ñuy def pour askan wi. bëri na tuuti ñett yi nga xam ne benn bi comme ni nga ko xamee xam nga ku ci nekk boo demee assemblée da nga bëgg a taxaw askan wi si li nga xam ak li nga man bon c'est évident que Sénégal waaw voilà donc c'est évident que Sénégal li ñuy xaar ci man ci wàllu wér-gu-yaram bi waaw boobu benn bi la ci wàllu njàng bi ak wàllu gëstu bi beneen bi mooy justice sociale parce que justice sociale mooy par rapport ak li taxoon ñu def action par rapport ak le mouvement social donc ci wàllu ak entre autres notamment dinaa ci ñëwaat autonomisation des femmes et cetera mais ci wàllu yi nga xamee ne dama ciy bëgg a taxaw dëgg mooy santé bi ndax loo xam ne mooy sama métier moom mooy sama taxawaay moom lañ ma xamee ne ma liggéey ci ay at parce que ku xamul aussi dégg nga ma ci Covid 19 bi. bien sûr dégg nga ma ci sibiru bi te yaa ngi may dégg ci àdduna ci wàllu santé. xam nga boo demee ak ci gëstu boo demee ba en 2022 tous les pays francophones y compris l'Académie française ne ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu santé en 2022 yow yaay le meilleur expert au monde mooy am na loo taxaw téye ko. institution yu bëri organisation mondiale de la santé le programme USAID PMI fondation Gates entre autres fonds mondial dañu lay déglu ci loolu donc parce que am na loo xam ne yaa ko moom ni ma def ba nga xamee ne tey sibiru par exemple tous les médicaments que ñuy joxe Sénégal pour faj bi mais loolu man maa koy valider maay valider tout tey ku dem hôpital sibiru ñu yóbbu pharmacie kii médicament bi ministère de la santé état du Sénégal ne yii ñooy la ñuy joxe pour sibiru bi man maa koy valider chaque at et depuis 5 ans et pour l'ensemble et pour au moins une quinzaine de pays africains donc moo tax ma xamee ne et puis wax nga ko léegi sama centre bi surveillance sanitaire la am naa possibilité aujourd'hui comme dans beaucoup de pays que je conseille et que j'accompagne li mu amee accès gratuit ci wàllu sibiru ci wàllu diagnostic ak leneen ma bëgg aujourd'hui accéder loolu pour que permettre au Sénégal d'avoir des soins de qualité yoo xam ne day gratuits je sais que loolu ni mu ko mën a amee mooy xam nga man xam naa comment fonctionnent ces institutions dama leen di liggéeyal te bu dee man kese la sama tur bopp mënu ma leen ne leen kaay leen ngay finance Sénégal parce que amu boobu prérogative mais imagine ñu ne leen daw réew mi nga fa toogal député à l'Assemblée pour représenter le peuple j'ai parlé dans ce cas au nom du peuple avec un concept note conceptuel ak yoo xam ne stratégie yoo xam ne su ma ko waxee gars yi dañuy financer te bu boobaa gratuité des soins day am renforcement des plateaux techniques day am et y a des programmes comme lu mel ni cancer bi ñu génnee mois passé ñu ngi koy wax octobre rose mais tant que ñu ngi yem ci octobre rose on peut pas gérer le problème du cancer il faut un programme extrêmement puissant te programme yooyu ñun xam ne ñu def pour ñu am pour que gratuité am moo tax nga bëgg dem assemblée nationale pour tegte ci loolu dañ des ba tey mais gis nañ ne coalition bi ñan ñoo ko composé action gis nañ ne da nga gis ni am ay intercoalition mais gis nañ ne Daouda professeur yow demul intercoalition ñan ñoo composé coalition action parce que man dama gëmul leneen ni gars yi doxale man gëmuma ko parce que encore une fois xam nga dañuy wax élection coalition koy gagné waaw mais ma assuré moo tax man dafa am lu gagné c'est-à-dire que si c'était pour être député rek c'est vrai parce que gars yi ils vont tout faire pour être député nga ils font tout pour être député xam nga loolu rek te man c'est pas ça mon cas xam nga li ma wax les gars ils font tout pour être député parfois tout le monde est censé comprendre mooy indi coalition yi c'est-à-dire que du voir des coalitions contre nature en réalité waaw ku doon ne parce que bokkuñu gis ci dara ñu dem ba benn point ñu ne ñu ànd lëkkaloo benn mais xam nga loolu ànd boobu c'est pas sincère non je parle même pas de sincérité dafa xel nanguwu ko man na lu xel nanguwul du ma ci dugg ce qui fait que moi je dis je préfère à partir seul jël li may jël bu ma dul am ma ñàkk bu may am maam mais ñu xam ne man laa sama bopp laay représenter parce que nga natt sa bopp non au-delà même natt sa bopp weesu nga dem élection présidentielle gars yi ne parrainage mënu ko woon am mu ngi jàll parrainage au moment où des géants de la politique sont là mu ñoo jàll bi liste bi résultats yi génnee quel que soit lu ñu fa am si sa ginnaaw ay ténor ñoo nekk sama ginnaaw sur 19 candidats j'étais à la 11e place à 10e après le président imaginez ñoo xam ne ñu ngi soog a dugg donc mooy nattu bi foofu la commencé tey moo taxoon ma ne bii aussi c'est la même chose man je veux pas am na porte yoo xam ne bu ma fa jaar man su may dugg ci mbir damay jaar porte bu normal porte bu nga xam ne moom laa gëm parce que mënu ma ànd ak ñoo xamee ne tey bokkuñu dara ci gis-gis ngeen dem assemblée ku nekk jaar fële pour moi loolu sama xel mënu ko nangu je préfère aller seul avec des gens yoo xam ne qui sont pas connus c'est pas des grands partis ay ñoo xam ne c'est des am nañ parti mais ce ne sont pas des gens de la politique moi j'ai préféré yàlla ay gis-gis ñoo bokk gis-gis kenn kii mun naa nañ man ak moom liggéey nañu hôpital pendant 25 ans xam nga kooku xam naa ko Baraka am na keneen ki wax Ndeye Selbe c'est une femme battante qui agit dans l'autonomisation des femmes xam naa ko doy nañ ma et puis surtout que je sais que j'ai une machine parce que li tax ma ne la et puis très souvent ñenn ñi dañuy wut ku leen lu leen complété
parce que sur les 46 départements. waaw man man am naa ay représentants ci liste yi pour 30 départements. donc 16 départements nga nekkoon. 16 bi parce que temps bi moo gàttoon par rapport ak casier judiciaire yi mais je pouvais faire pour l'ensemble des 46 départements parce que mieux ñooñu demuñu de ñenn 16 yi mais ñi ngi liggéey pour les élections donc ce qui fait que man j'ai préféré y aller sama gëm-gëm li ma xam parce que surtout que élection législative El Hadj Malick c'est pas pour ñu ne kan mooy tëdd de file bi. waaw boo xoolee sur les 41 listes li ma gëm ne Sénégalais yi même bu ñu bokkee ci beneen parti dinañ ne suñu parti mën na gagné bëgg nañ mu gagné mais nañu dimbali professeur Daouda Ndiaye dugg assemblée. yow gëm nga loolu. te loolu incha allah le 17 va le montrer. dina ko montrer alors. gis nañ tamit ci campagne bi professeur mu am ay wàllu violence. ay caravanes yu ñu attaqué. démb rek amaat na apparemment am Mboro ak. naka nga jàng ci violence bi am ci campagne bi. moo tax ma ne la am nu ma ànd ak coalition yi moo tax ma ne la mënu ma ànd ak yéen parce que man am na loo xam ne man gëwuma ko parce que violence du la may dara parce que mënuñu ne population ba la ñu bëgg a xeexal assemblée population boobu violence boobu ci ñoom lay dal ñoom ñooy benn leader blessé wu fi ou rarement. moom laa rarement Malick Gakou ñu koy xool nu mu def yàlla na yàlla may ki wër mais sur l'ensemble des problèmes. non population bi bu amee 20 personnes yu gaañu 19 yi population bi la donc mënu ma ne yéen ñooñu ngeen di xeexal ba pare ngeen di créer cette violence là. mais pourquoi cette violence. mais c'est une question mais pour man c'est une question de survie gars yi sont prêts à donner tout moom laa wax léegi def lépp pour dugg assemblée ñoo xam ne lu tax loolu mu jaral leen ko parce que man bu fekkee assemblée da nga ñëw pour liggéey réew mi. mu jaral nga ngeen reyante ba gis ngeen ay lu ne am fi moi je me pose c'est aux populations de se poser la question lii lan la parce que man mënuloo ma ne da nga may bëggal jàmm ba pare yow li ngay tax nga li fi ma yóbbu jàmm mayoo ma jàmm te surtout que parce que maintenant loolu lu ko waral El Hadj Malick xam nga aujourd'hui politique métier la les gens am na ñoo xam ne bu ñu duggul assemblée mooy ñàkk nañ seen métier dégg nga fi mais léegi am na ñoo xam ne sax am nañ métier yow yaa ngi am nga métier bëgg dem assemblée ñoom soo koy l'inspecteur des impôts ñoom ñi ci des ñu ngi ci El Hadj Malick yaa ma gën a xam ne. waaw la majorité. waaw amuñu métier. loolu mooy problème bi. parce que donc il faut ñu dem assemblée. il faut ñu dem assemblée mais c'est raison pour laquelle moo tax ma ne gis nga politique dañoo war a xoolaat profilage bi mooy ñi dem ñan lañu. parce que moo waral même au niveau de bu ñu leen joxee ay postes li ñu koy fonctionner loo parce que pour ñoom seen yëf bopp la du réew mi. pour man loolu moo waral problème bi c'est-à-dire que ku ci nekk di nga fexe ba sa morom du feeñ mu fay yow nga ne daa taxaw moom dalay jar moo tax ma ne da leen di jaral lu ne te violence bi baaxul parce que ci jàmm lépp di xewee ci jàmm ngay amee lépp parce que fu jàmm amul dara du fa am et mënuma gëm nañu dañoo bëgg suñu réew ba pare ñuy créer violence boo xam te toujours violence xam na fu mu yem mais El Hadj imaginez nga gaañ nit mënatul dox am nañ njaboot ci gën a am mënatul def dara kooku lu jar loolu mais yow mets-toi à la place de la personne bi nga gaañ parce que yow sa bopp nga xool c'est pourquoi man j'interpelle les responsables les leaders ñu gën a waxtaan ak seeni militants parce que du population bi ñooy gaañe mais militants yi ñooy gaañe le plus souvent entre ñoom jaru ko fi surtout que El Hadj Malick gars yi yàlla noppi na ba pare man ça a toujours été mon discours man bi may dem ba egsi fi ma egsi ci sama yàlla li ma may mais yàlla bindoon na ko tracé woon na ko su ma ci egsee mais du nit moo ma ko xañ lu may am ëllëg du nit moo ma koy indil yàlla moo koy def donc ñu xamee ne nekk député ci mbiru suñu borom la nekk fenn mbiru suñu borom la jarul xuloo jarul xeex parce que allah kulli yàlla noppi na ba pare. mais gis nañ tamit état mu ngi alerter tout le temps ay communiqué ay dispositions mais problème bi jeexul est-ce que état warul gën a renforcer moyens yi aar candidat yi mën a gën a wane taxawaayam pour que xeex lii parce que wax nga ko léegi kenn xamul fan lay yem. et c'est important li nga wax nii et d'ailleurs moi j'ai suivi le président Diomaye Faye son excellence d'ailleurs waxoon na ko ci avant campagne bi. teewul am na. fa laa jëm te nag dinañ yokk renforcer encadrer les pelotons les convois moi je l'ai vu hier à Tivaouane effectivement les convois parce que ñun ñu ngi fa woon ak yenn 3 coalitions mais dañu am télescopage nii mais vraiment la police était là et puis ça c'est pas y a pas eu de problème c'est qui c'est loolu lu ñuy rafetlu. waaw mais am na ñoo xam ne ñoom ñooy xeex seen biir nag. waaw il faut ñu wax ko professeur. waaw loolu dafa waa Pastef fii ak waa Sàmm Sa Kàddu. ñoom ñooy xeex. mais dama xamul lu ko jar. ñu mag laaj naa la ko ñu mag ñi rek kay xeex parce que yéen kenn du xeex ak yéen. déedéet man booy xeex ma bàyyi la. ñoom Fapal kenn du xeex ak ñoom. non parce que moo tax man samay nit dama leen woote leen jàmm rek parce que jàmm ci lépp xaj mais dama jàpp ne gis nga ku xam lu nekkul ci jàmm boo gisee xeex da ngay daw
élevage man mënumaa dëkk Pikine moi je suis de Pikine c'est vrai que j'ai un sang sama deret Lambaye la mon père est de Lambaye mais Pikine laa juddoo fa laa màggee Caaroy xam naa luy violence xam nga ku màgg ci violence pendant 25 ans boo gisee violence da ngay daw ndax doo ci jëlee jàmm parce que tu vas blesser ou on va te blesser te ki ngay blesser boo demee ba ci biir mbokk la wala xarit la wala dëkkandoo la wala keneen la te ñun ñëpp ay mbokk lañu ce qui fait que aujourd'hui pour man encore une fois ñi xamul jàmm bu ñu xamoon li ci jàmm lu mu neexee du ñu dugg ci violence. beneen poñ bi moom moo jëm ci wàllu transhumance bi. gis nañu fan yii mooy lëmbe mbir. waaw loolu de doy na waar moom nga nekk nit 12 ans. wallaahi xëy amul loo ko yàqut. jékki-jékki dina ànd naa ak moom. waaw moo tax ma ne leen xam nga yow El Hadj El Malick xam nga yow loolu doo ko def même bu dul politique xam nga ngoree dafa am mais moom laa wax ne il faut ñu xool ñi profil. mais qu'est-ce qui fait courir les gens. mais lan moo leen dawloo. mais xam nga ñàkk gëmadi yàlla rek moo waral yenn yi gis nga boo gëmee yàlla wóolu ko nag. gëm yàlla wóolu ko. dara du la jaaxal doo dugg mukk ci yenn yi parce que lépp lu ko waral intérêt la soit pour des positionnement la intérêt xaalis la àdduna en fait mooy àdduna moo leen ci dugal te dañoo fàttali ci ngor gis nga ngor mooy li des après bu lépp jeexee ne sóoraale wuñu ñoom bu ñu fi amee 70 ans 60 ans te lii da leen topp à vie te bu dul jeex la te politique jaru ko leen loolu politique sax jarul loolu parce que am na loo xam ne ngor nekku fa ngor lu fu ngor nekkul baaxul parce que man effectivement aujourd'hui même boo ko waxul mais loolu population bi lu ñuy ŋàññ la lu ñu rafetluwul parce que gis nga booy deewal ci ngor booy ñàkkal ci ngor te surtout que moom laa lay wax j'y reviens gis nga Sénégalais ñenn ñi damaa yaakaar dañoo wóolul yàlla suñu borom parce que suñu borom noppi na ba pare bu fekkee yow da ngaa transi ma dem àla kulli haal li yàlla war la jox dina la ko jox même kii jël alal jàmbur sàcc bi dama gëm ne sàcc bi sàcc dafa gëmul yàlla rek wala wóolu ko ndax loolu muy jëli ji wërsëgam la woon mais ni mu ko jëlee baaxul mooy lii it c'est-à-dire que qu'on revient à nos valeurs mënuñoo yar suñu doom ci éthique ci morale ci lépp ba pare ñun suñu bopp on n'a pas d'éthique parce que yenn yi éthique amul ko bon man de sama métier da ngay waat ne la éthique déontologie morale te métier yu bari yéen ñi da ngeen koy waat te amul métier boo xam ne amul éthique ak morale maintenant ne dafa surtout ci askanu yi parce que kilifa ànd ak ay nit ay at ànd ak ci ngor dee ci ngor rek mais nag comme j'ai dit et c'est pour mais loolu yëpp yàgg nañ ko fi wax professeur baaxul nañ ko kii mais du jeex c'est-à-dire nguur gu nekk ak ay nitam def na fi Abdou Diouf Abdoulaye Wade et puis ce sont les mêmes personnes qui ah bon c'est les mêmes personnes qui transitent ñi su bëri boo xoolee 100 yi 70 yi ñoom la ñooy wër ñooy transimer te boo xoolee ba ci biir et tu l'as vu entre le dernier pouvoir ak bi ñëw nii tu vois loo xam ne c'est-à-dire xel nangu ko daal xel nangu ko. waaw mais am na. waaw moo laa mel xel nangu ko te nag rendre ñu service fi ñu jëm te rendre service seen bopp parce que pour man. pourquoi rendre service fi ñu jëm pourquoi. mais je donne un exemple tey le parti au pouvoir qui est Pastef ñoom la yàlla fal. waaw ala kulli haal mu neex nit ñi mu naqari nit ñi moom la yàlla fal. soo ko nangoo am jàmm boo ko nangul da ngay sonn te ñooñu bu ñu leen di fal dafa am ñu pousse teg leen fa. waaw population ñoo ne bëgguñu ñii nañ ñëw waaye ñoo boo nangoo ñoo ñu ñëw pour damaa gëm ne dañ la yàqal mais duñ la defaral parce que te yéen am ngeen loo xamee ne war ngeen ci mën a dem bon c'est vrai nit ki nag politique moom nit du ñëw nga dàq ko loolu moom j'ai compris que peut-être c'est ça. mais professeur Daouda loolu mooy encouragé du ma dàq mooy ñëw. waaw mais mooy ñëw leen. waaw mais yow gagné nga avec 54%. population bi ne yéen la. bu leen nangu yenn yi soxlaatoo koo xam ne ku ñëw. non surtout que ñoo xam ne c'est-à-dire que population bi ci bopp ñoo nanguwul rap duñu apporter dara. ils ont été sanctionnés. et puis nit ki bu ñëw sax xam nu mu lay apporter te ñenn ñi dañoo réere mbir que ne parfois li naan base waxin la rek parce que gis nga plusieurs fois nit dem. mbooloom àndul dem parce que nit ñi ñooy bañ. te loolu moo tax ma ne en tout cas man de lu nga xamee ne la kenn Sénégal yi moo rafetluñ ko moom parce que àdduna jaru ko parce que ñu am nga doom am nga njaboot. lii xale bi naan nooy xoolee waa koñ ba mais man je dis nooy xoolee sa waa kër parce que mënoo dëkk ci àdduna ci ab gox ñëpp xool ne lii rafetul te ci population bi wax nañ ko bind nañ ko alerté nañ ko am na loo xam ne nanguwuñ ko am na loo xam ne bugguñu ko parce que éthique dafa am solo gis nga bu diina weesoo moral mooy lépp éthique mooy lépp tant que nit ñu delloowuñu seen bopp ci yàlla xam na yàlla mooy joxe mooy xañ lii du fi jeex
moo tax ma ne la gëm nañ ko ñenn ñi mais wóoluñu suñu borom parce que boo wóolu suñu borom lenn li du ko fi jar ndax na ma yàlla baal am na ay ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd bi def di ko sul noonu bëccëg ak guddi population bi rafetul ñu ko pourtant ñoom li ñuy wax mooy nañ am xaalis rek. waaw mais kenn rafetlu ko kenn nangu ko pourquoi nag ñenn ñi ci politique ñu bëgg a def loo xam ne nit nangu ko parce que gore mooy lépp te boo gorewul kon ci nit ki la. ci nit ki la du ci mbooloo mi de du ci groupe yi de. mais la mu ngi bëgg a bëri Sénégal kon Sénégal war nañu si rajo koy kon parce que boo xoolee entre temps ñi bàbbeeku yëpp dem uti Pastef bëri na trop. mais ñan la politiciens yi la ñenn politiciens yi laa bokk sax ñenn ci politiciens yi ñoom rek la de te nañu xamee ne population bi tollatuñ fi ñu leen di naxee yeewu nañu. te kon am nañ may ma rek El Hadj Malick allez-y professeur. ku élection Diomaye Faye yeewul président Diomaye Faye yeewul comprendre loolu. ci nan président élection Diomaye Faye pourquoi comme yeewul. pourquoi mais ku ñu dugal prison. waaw koo xam ne jàpp nañ ne mos a diriger dara. koo xamee ne kenn xaaru ko woon. koo xamee ne leader am lañ bëggoon falu. mais yàlla newoon na Diomaye Faye mooy falu Sénégal. moo tax ma ne ku mu yeewul ba pare lu musta am Sénégal wala dans beaucoup de pays africains opposition gagné dès le premier tour te coow amul ñëpp nangu. hors prison Korité Pali. merci beaucoup ba ñëpp naan lii mënut a nekk te même président mu woon naan la moom bu sañoon sax premier ministre Ousmane Sonko la doon liggéeyal moom loolu bëggoon ñëpp ñeneen ñi moom lañ bëggoon mais yàlla ne président Diomaye Faye la moo tax ma ne ku mu yeewul dara dootul yee population bi pour ñoom ñoo comprendre moo tax bi ñu décidé nañ ko te coow amul moo tax ku ci nekk xam na li ñu la war a jox moi je pense aujourd'hui que nañu xool suñuy doom Sénégal dafa am fu ñu ko teg dañ ko nawloo te nawloo ci jikko la d'abord donc nañu xam loo xamee ne pour man day baaxul daal il faut que ñu yenn transhumance yi pour man rafetul. di fàttali suñu gan tey mooy professeur Daouda Ndiaye nekk de liste de la coalition Action nekk directeur général bu centre international de recherche et de formation en génomique et de surveillance sanitaire alors professeur gis nañu tamit nguur gi bees def nañ fi ay weer. naka nga gisee ñoom biñ fi toogee wala weer yi fi jot a defagum. xam nga ñu bëri interpellé nañ ci. àdduna moom am na lu baax am na lu baaxul même sa kër sama kër am na fa ci àdduna ni ñuy doxalee biñ ma interpellé na ma waxal def nañu 100 jours 6 mois ma leen je ne parlerai pas ndax sama kër man wala yow sa kër bi nga koy tabax ëpp na 2 ans pour mu pare wala 1 an. ëpp na ko way. yàlla sax yàlla biñ jëlee bi kii du ñëw àdduna gane si àdduna ëmb bi juróom-ñeenti weer la. bon noo mën a jàppee 6 mois wala 8 mois nga mën ci interpréter dara moi je suis un scientifique am na feebar yoo xam ne ñaareel nga lay wér au départ dañ naan médecin bi xamul dara kii mënut a wér mais bu ñu ko mayee temps mu wér donc pour man moo tax j'observe tout en sachant que nag sa kër sax am na lu doxul am na lu doxul mais je comme lan moo doxul. moi je veux pas être un nihiliste mooy lan ou bien une personne qui est là dara baaxul. waaw wala parce que am na yoo xam ne boo ko constaté. da nga bëgg a wax lu ñaaw xamul tax ndax je reviens à Dieu yàlla moo leen fi teg man dama ko nangu gënalu ma parce que man naa bëggoon nekk président yàlla nanguwul nit ñi nanguwuñu mais depuis que mu am dama ko nangu je dis je fais autre chose am naa métier naa ko dox may leen 1 an 2 ans peut-être que ñoom dans leur communication wala nit ñi xalaatuñu ne en 6 mois ils peuvent faire ça mënul te nekk man gëm naa ne même su ma ñëwoon au pouvoir bis ñu ne ma yaay président su ma la nee dans pour les 6 mois mun naa defar réew mi dama lay nax. mais nga posé acte yoo xam ne kat dina dara xel. waaw mais. professeur dañu naan kat cin bu naree neex. su ba xeexee. je suis d'accord. waaw moo tax ma ne la am na yu dox. comme non bon comme man yoruma pouvoir bi. waaw mun ma wax mais au moins ce qui est clair mooy. loolu moo doxul kon. bon loo xam ne gis nga ne lii yow àndoo ci ñoom. am na ku jege li ñuy wax par exemple ma jox la. du ma orienté wu man sax par exemple ñu wax arrestation arbitraire ñu ngi koy wax. dëgg la gis nañ ne Bougane Gueye Dany professeur commissaire Keïta Cheikh Yérim Seck ñu ngi teg loxo Madiambal fi ñu ngi koy wër donc yooyu yëpp ñu ngi koy ŋàññ te pourtant ñoom fi ñu jaar yëpp waroon nañ bàyyi xel ci li nga xam moom moo nekk question liberté parce que loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a jële fi Macky Sall mais pourtant ñoom ba fi ñëw ba léegi c'est pas le cas exemple la ngi noonu teel ma boobu danaa ci ñëw pour revenir sur ce que j'ai dit waaw temps yi lan mooy coow par rapport ak lii lañ fi fekkuñu fi lii dañoo maquillé chiffre maquillé wuñ ko waaw xam nga loolu mooy coow li rëy li waaw mais boo xoolee parce que parfois moi je dis parfois je ne comprends pas autant ñu ngi les gens disent donnent un avis
mais tey ñëpp d'accord nañ ne même Cour des comptes boo révalider chiffre pareegu ko waaw lu ñu pareegul évaluation am. mënuñ ci wax El Hadj Malick dañu wax dëgg rek c'est-à-dire que ma la sama mbubu scientifique man moom ma sonal mais moo may guidé. mooy bu logique bi. mooy bu logique bi. waaw parce que tout est scientifique tout doit être logique. mënu ma critiquer loo xam ne xamaguma ñaata lañ am xamaguma lu ñu ci fekk xamuñ ne am ñu ngi ci pareegul bu paree ñu xam comme ça à partir de ce point là les gens vont dire ce qui se passe et vont évaluer parce que y a toujours un point B un point A un point B maintenant li nga wax ci arrestation yi wax naa quoi. pour man liberté yi pour man c'est pas la peine parce que il faut pas reprendre les erreurs des autres ça leur grandit pas te amul leen njëriñ. surtout que surtout moo fi jëlee Macky Sall loolu parce que nit ñi dañ ko mere trop. fa laa jëm sa rakk bal sa doom bu ku leen ko wax loolu da leen di nax gis nga jaay doole ku ñu leen def ko dalay yàqal maa c'est là où j'interpelle ma ne leen loolu fekkee dañ leen koy def loolu wala ñu jàpp ne je comprends mën nañu fayee ko et c'est là où j'ai entendu le discours du président j'y reviens le Diomaye Faye président Diomaye bu mu naan baale dafa war a am et c'est ça parce que nit ki boo xoolee li ne def rek boo fayee mu metti donc et puis fayu bi. waaw ko fàttali ko da ngay soxor. da ngay soxor te nag àdduna bi bu la buy tourner ah parce que boo fayee ko tey bu subaa keneen mën na fayee ko donc benn cercle. mais am na loo xam ne il faut ñu leeral ko tamit. waaw non je suis d'accord loolu moom c'est bon. il faut ñu leeral ko. waaw moom laa ñëw moo tax ma ne la foofu jàpp bi amul njëriñ c'est pas la peine jëriñu dara et puis surtout que population bi nanguwuñu loolu il faut faire autrement maintenant leneen loo xam ne encore une fois pour man aussi loolu pour man il faut ñu corriger ko mooy c'est transhumance à outrance parce que moi ça pose problème. mais Daouda ñun loolu naka la koy corriger. mais yow nee nga politique léegi kenn du wàññi. nit ñi dama ñëw et puis xam dañuy jouer ci mots yi ay entre soutien je soutiens. intercoalition je soutiens je vis. waaw mu ngi ne mais loolu comment corriger cette transhumance naka la koy corriger c'est la question que je vous pose. xanaa jàngalaat rééduquer yenn politiciens yi waxaat leen loo nga xam ne mooy li war a mun nekk pour man gis nga école de parti yi xaw ma ko de man xaw ma ci parti yi dara mais peut-être il paraît que école de parti yi moo doon réglé loolu mooy dignité ak morale fa lañ ko lijjantee mais ñenn ñi peut-être dañuy xëy di def politique encore une fois tant que lijjantiwuñu ñan ñoo war def politique parce que malheureusement aujourd'hui les politiciens sont arrangés pour que boo def politique sax ñu la sa mbokk ne la bàyyi rafetul baaxul setul. te pourtant métier bu lu baax lu noble la de. mais tel que dig tel mais El Hadj Malick la définition étymologique c'est une très bonne chose. la preuve. fi ñuy dem assemblée. loolu pour doxal réew mi la. waaw parce que fi nga xam ne foofu la ñuy tënk budget yi fa la ñuy tëkkal waay waa kooku kañ ñi nga xam ne seen xel màcc foofu ñoo fa war a dem léegi nag ñi ne bul dem foofu baaxul moo tax dëkk bi di dox parce que très souvent malheureusement certains hommes politiques se sont arrangés parce que li ñu lay wax mooy boo fa fekkee li tax ñu ne la bul dugg parce que ñoom li ñu am mooy saaga xaste tuumalaate. ak transhumé. ñenn ñi daanaka bu ci dugg mais loolu erreur la pour man tant que les ñi man xam ñoo xamee ne une personne comme man El Hadj Malick dem assemblée lan la may rapporter nekk un député lan la may rapporter en terme de finance en terme de lan la may rapporter am naa métier tey yàlla def na wax naa ko léegi par rapport ak profil bu am moi je suis un professeur tutélaire de classe exceptionnelle. mooy fi maanaam këmmal nga fi lépp yam ci àdduna waxuma Sénégal mais ci àdduna professeur mënu ma am grade. États-Unis je suis un professeur émérite des universités en matière de santé mooy kang fori nga waxuma ci professeurs yi classe exceptionnelle mais kang fori nga fa mooy bu waxee loolu téere la loolu boo ko doonee bu dee xaalis la bu dee këyit la moo taxoon ay temps ñi ne la Sénégalais yi ne ñenn ñi ne professeur américain la oui parce que Amérique dañu may déglu oui Chine dañu may déglu oui ñeneen état dañu may déglu parce que am naa lu ma xam te damay def levée de fonds man li may def levée de fonds rek mais lijjanti na centre bi nga wax SICAS boobu ngay wax noonu j'ai fait des levées de fonds maa ko wuti ji du projet du financement du kenn esprit bi bind bi lépp maa wuti ji loo xam ne à hauteur pratiquement aujourd'hui bu ñu ko doon expliquer à hauteur de 14 milliards d'investissement la ba tey les salaires de SICAS ñi may wax ak yow depuis 3 ans man maa koy fay ci samay propres moyens kooku lan lay doy dama sànni la professeur nañu wax ci loolu sax professeur gis nañu tamit taf na ci beneen poñ émission bi maanaam yow doon def social doon dimbale école yi tout à fait ak jigéen ñi ak ñëpp kañ ak coût social diminué jékki-jékki rek tax ci politique bi naka ngay expliquer transition lu la xiir di nga def politique ak li ngay wax yëpp yaa ngi koy def ak ni politique métier metti kañ amul jàmm waaw amuloo da nga perte sa xaalis bu fekkente ne yow yaa wuti sa xaalis yaa moom sa xaalis da koy lu ma ne perte la mais du perte xam nga tax du perte loolu dugal ci politique bi waaw fa laa jëm mais moom laa lay expliquer ak lu yomb laa lay expliquer lu yomb comprendre la parce que ñu bëri wax naa la ko tout à l'heure bu ñuy def politique am na lu tax intérêt la positionnement tout à loolu yàlla dimbali na ma ne ba tey parce que man tey même bu ma retraité woon ci sama liggéey université rek ak rek université waxuma leneen mais liñ may fay
dundal na sama famille ba ñoom ñuy génn àdduna su ma retraité liñ may fay retraite si li ma war a am ci àdduna retraite fay na député yu bari par weer waxuma léegi de position bu nekkee privilège la wax dëgg yàlla am na yàlla sant nga yàlla ma sant yàlla macha allah. loolu moo tax li ma gagné déggoo ma la social bi li ma def loo social sama alal yi may gagné parce que j'ai inventé beaucoup de choses ci wàllu santé test palu bi yu ci bari man la tey amul benn pays ci àdduna boo xamee ne doo waxul ak man institutions yi wax ak yow man lañu yaakaar maa leen di conseiller donc xaalis boobu ma engagé laay dem dugal social maintenant dama dem ba ci biir. waaw foofu kay moo gën professeur ci dugg ci loo xam ne pratiquement ay coow ak problème. metti problème mais ma wax la leen tey El Hadj Malick ma laaj la dara. muy la yow tey assemblée ba mu ñëm pour lijjanti problème Sénégal ci wàllu santé recherche ak enseignement bëgg nga ma dugg fa wala bëgg nga ma dugg fa. baax na kay. waaw xam nga baax na waaye su ma deful politique bi du ma dugg foofu. te foofu nga dem beneen parti nga milité beneen parti pourquoi yow nga war a am parti rek pour nekk politique pourquoi pas milité ci beneen parti. damaa gisagul lu ma doy. sama moo doon ma ne la. nekkul tamit bu bëgg am pouvoir jiite moo tax nga def ko mais amagu gisagul lu la doy. waaw parce que xam nga nit ñi tam des fois professeur. toog ut sa benn yëf rek. toog ni ñu ne diwoo ko jiite. moo leen neex. waaw moo leen neex. waaw mais man El Hadj Malick yow xam nga ne loolu rek la. man àdduna ñoo ma jox sama cër. waxuma moo tax ma ne la. je suis d'accord. waaw kon bu dee loolu la kon du ma dugg politique. bu doon loolu rek du ma dugg ci politique. je veux dire que yow li nga def yëpp. waaw yemoon ci. waaw doon ci yem kese. waaw doo ci am benn jafe-jafe. doo ci am benn moo gën et puis est-ce que ñi gën a gis seen bopp. moo dàq waaye li ma bëgg a lijjanti dëgg ci réew mi. parce que il faut nga politique pour lijjanti. parce que décision yi moom a réglé parce que tey jënd lii man tey maa ngi dimbali nit ñi ci ñuy faju El Hadj Malick. waaw du dëgg. sama xaalis te ñi demandé dafa bari mais tey am na possibilité yi nga xam ne mën naa ko mooy su ma duggoon assemblée ñooñu may liggéeyal bañ may fay wala yenn saa ñu ma ci jàppale ñooñu man lañ mën a jàppale mënuñaa jàppale keneen mais su ma duggee assemblée tey je vais parler au nom du peuple c'est-à-dire que levée de fonds yi ma mën a def mooy mën naa dugal xaalis ba nga xamee ne bu fekkee médicament lañ manqué woon wala ay hôpitaux c'est facile parce que mën naa ko mais loolu su ma duggul assemblée fekkoon ne assemblée mën nga fa dugg sans campagne ma xaar ak élection ma leen dugal leen ma wala leen rek leneen muy même ci diriger l'état parce que li gën a yomb mooy ma toog fi ma toog seetaan. mais xam nga professeur dafa am nu réew mi bindoo. c'est-à-dire am na ñoo xam ne pratiquement sa genre bi bëri nañ ci réew mi trop mais gis nañ souvent duñu am chance sax pour ñu voter leen. jàll nga parrainage bi li nga xam c'était pas évident jàll nga ko loolu rek pratiquement mérite la boo xam ne am nga ko. mais li ngay wax pourtant bëri na profil yu mel mais souvent est-ce que duñu leen voter est-ce que les populations sont prêtes pour voter seen genre yi mel nii. léegi le 17 bi danaa ci xam dara le 17 bi parce que comme nee na élection présidentielle référendum la le 17 bi danaa ci xam dara. le 17 bi. après da nga tirer les conséquences. je tire les conséquences mais xam naa ne li ma gëm man. li ma gëm waaw li ma gëm. waaw. dinaa dugg assemblée ci te le 17 bi laa fay duggee. moo tax ma ne la. dafa am sama benn xarit. bi ma ne ko yow laa invité bu ne ma laaj ko lu tax mu dugg ci politique moom daf ko jaaxal parce que nee na yemoon ci lële rek. du moom rek de ñu bëri daf leen jaaxal. parce que professeur. ñu bëri dafa métti de. dégg ma ne la. da nga ñàkk sa koppar. dégg la naqari. dégg nga saaga loolu lañ ko dégg. dinañ la. am na sax ku ma toog ñoom nga jël présidence AS Pikine mooy tane ci moom. parce que man sportif la. mais dégg la parce que dañ ma ci yërëm et puis ils se disent que jaru ko. maintenant loolu yaa ci àgg. non ñoom ils se disent que jaru ko mais man jar na ko ndax li ma bëgg a lijjanti sama jëmm ji jaral na ma réew mi. parce que je suis né dans la banlieue j'ai vu des souffrances gis naa leen nu mu méttee maa ngi fi ba tey mënuñu ko régler mais mënuma continuer di dimbali benn ñaar ñett te je sais que tey je donne l'exemple de la banlieue par exemple nga defe ne bu ñu amee un bon leader banlieue ni mu mel dina ko mel y a rien et puis entre autres. nga am ay député yëpp ak ay ministres nga am lépp dañoo am. waaw mais parce que la plupart du temps ñu ci bëri homme politique la ñu rek dafa am lu ñu leen dugal assemblée rek ak li leen dugal ci gouvernement. man ñëpp xam nañ ne comme tu l'as lu mu fay def mais donc su ma duggee ci benn kuréel damaa jàpp ne mën naa amal valeur ajoutée askan wi bis bu ma demee ne ba xam ne gi amul loolu ma bàyyi dem sama yoon. mais xam nga tey defoon nga ci benn parti tey am na parti xam nga ñoo xam tey boo fa nekkoon tey ak sa profil c'est sûr que da nga. non on m'a même proposé. du ma ci dugg quoi mais c'est normal un leader en fait un profil comme moi ku ci nekk bëgg nga am ko. mais c'est-à-dire nga baal ma ci ñii duñuy faral di jàll. c'est-à-dire du askan wi. non nangu naa El Hadj comprendre na lu wax de. nga baal ma ci wax ji mais askan wi accepté gul profil yu mel nii. d'accord naa ko moom jeex ak yow. moo tax ma ne la loolu ci ban lay commencer. nee naa deux choses moo am. waaw deux choses moo am. muy ban. xam nga mag du jël xaalisam tànn ko ci mbedd bi comme ça. déedéet. moi dans la science je suis un scientifique bala nga am résultat di nga am 3 4 5 tests nga échoué ba mu jàll parce qu'il faudra une adaptation mais population wax nga ko mais
tant que ñun suñu profil jóguñu dem mais Sénégal vraiment parce que ces hommes politiques là am nañu ci baax mais ñenn ñi il faut que ñun les autres ñu jóg parce que wax nga ko je suis d'accord ñenn ñi pareeguñu pour ça mais toute chose commence par loo gis benn lay commencer de. ce qui fait que te yow gëm nga loolu. mais bien sûr man je suis pas man xam nga dama nekk ku gëm suñu borom gis nga El Hadj Malick boo gëmee suñu borom doo sonn ci dara lu jot yomb te yàlla bis bu mu nee mooy am te xam nga li bon le fait d'échouer n'est pas mauvais. mais jàngatoo si dara moo bon. le fait de ne pas essayer qui est mauvais. Un scientifique il échoue avant de réussir. Recherche yi may def ba trouver bala maa trouver échoué naa 10 fois parce que buntu bi du noonu médicament bi ñuy jox nit ñi naan wala vaccin yi naan nit ñi testé nañ ko ay 10 ans baaxul bañ gis bu baax bi donc man mënuma gëm ne tu essaies une fois baaxul damay bàyyi mooy li ma doon def gëmuma ko wala dama doon essayer pour essayer mais amoon. mais est-ce que nga baal ci question est-ce que sa famille accepté nañ loolu politique bi. dégg ko mën na la ñu ko accepté bariwul mais au contraire ils ont compris le message xam nañ ne. li ma xam parce que nattu la mbala lan. nattu la mais je ne ferai jamais de politique politicienne su ma demoon ba gisuma loo xam ma xam lu may def mais li ma gëm moo tax ma ne la j'ai essayé une fois parce que c'était pas évident. dalay pour une première fois jàll parrainage bi. waaw ay ñu bëri ñàkk nañ ci parrainage. et puis à 3 mois des parrainages laa déclaré sama candidature. élection bi ma demee élection comme j'ai dit mais man àdduna bul xool ñi la jiitu xoolal ñi nga jiitu. waaw ñi ma jiitu ay kanfoori lañu. boo xoolaatee ubbil liste bi nga xool ñan mooy position yi ñi ma jiite kanfoori donc c'est évident que du nangu mais xam nga kañ la nit ñi di comprendre le jour où ma ne lii laa doon xeex lii laa bëggoon parce que y a eu le cas de Cheikh Anta Diop c'est vrai que Cheikh Anta malheureusement mais ñëpp xam ne tey. il a tout fait pour essayer de effectivement gars yi nanguwuñu mais pour man ce monde évolue et puis mentalité dañu changé hein le monde d'aujourd'hui n'est pas le monde d'hier. Donc bu ñu jël ne li xewoon daaw mooy xew ren et surtout comme je le dis le déclic de 2024 à l'élection présidentielle passée montre que les Sénégalais sont en train de changer les choses. ñu wax ci professeur ci reddition des comptes yi. gis nañ ne. bañ commencé ñu ngi ciy wax. am sax ñoo xam suñu doon leen teg loxo. est-ce que yaakaar nga ne war nañ dem jusqu'au bout parce que dañoo am ñuy wax ne. kuñ dénk da nga war a leeral li nga war a dénk. mais loolu c'est yow micro bi ñu la dénk nii yow fi ñu la dénk da nga ko war a laaj. bien sûr donc reddition de compte lu obligatoire la parce que pour man reddition de compte ne veut pas dire carrément tu as fait wala defuloo reddition de compte mooy ñu saytu li ñu jox lan la. surtout que noo ko téye woon. mais mais sa kër sax yow sa soxna mais bu fekkee yaa ko jox dépense même boo ko laajul moom dina ñëw ne li lay laaj dépense. waaw donc pour moi képp ku ko nangu xam nga luy république boo ko nangul am na loo def. moi je pense que dans un pays reddition des comptes doit être obligatoire parce que bu ñu ko deful rek réew mi day nax saay parce que nag am na ñoo xam ne parfois dañuy jaawale seen poche ak poche dëkk bi loolu nag il faut le faire surtout que nag dafa am loo xam ne ñu ngi koy gis da ngay gis koo xam ne ci politique la amee oto. ci position la amee kër. ci la amee ñaar am ay milliards. waaw am ay lépp. waaw kooku bu ñu ko defee reddition de compte. li tax parfois ñu naan même bu ñu lay nommé da ngay def déclaration de patrimoine. waaw parce que gars yi xam nañ ne après am na ñoom bu ñuy génn ba te li wóor mooy ci dëkk bi nga dëkk ci dëkk laa dëkk ci dëkk bi lañ dëkk donc xam nañ ne. am léegi dafay gaaw trop professeur. ci politique la. am bi dafay gaaw waaw lool. te da ngay gis la preuve xoolal kër yu bëri arrêté nañ ko construction bi parce que da ngay am cité yoo xam ne ay kër yoo xam ne ci ñaari at mu nekk R+10 te toute une cité nit ñi bokkuñu fu ñu ko jëlee. ak dëkk ci wetu ndox bi fi nga xam ne tabax bi dafa métti. y a problème. donc pour moi la reddition de compte elle est obligatoire. ñu ñëw ci beneen poñ ci professeur moom mooy. ñu ci li nga xam moom nga yëngatu. maanaam wàllu santé bi. wax nga ko professeur bu mag nga. yow Daouda Ndiaye. fi mu ne Sénégal priorité pour santé bi lan la. lan mooy priorité gën a jàmm santé bi. l'accès aux soins partout à tout moment à moindre coût ou bien à de façon gratuite. mooy lan parce que professeur hôpital yi boo fa demee tey. bala gis médecin. di nga sonn duggal kayit fii xaaral lii nit ñi dem clinique moo gën a te clinique c'est pas la porte. xam nga lu indi loolu. waaw lu indi loolu. docteur yi système bi la mbala. docteur boo naqari gis boobu. loolu laa foofu laa expliqué. loolu moom gis ko jafe na moom. loolu la erreur bi nekkee dans tous les pays nag du monde un docteur pour nga gis ko il faut nga jël rendez-vous parce que patient day bëri parce que spécialisation la mais xam nga li indi loolu au niveau du système il y a un problème d'organisation de la pyramide sanitaire mooy tey malade boo jëlee 1000 malades yu dem hôpital di wuti kii 900 yi waruñoo dem hôpital. war nañu lu tax. non du seen place. malheureusement place quoi.
dispensaires yi ak centres yu ndaw yi xam nga lu indi loolu parce que c'est là où je dis orientation des budgets la parce que tey demal dans les zones périphériques ku ci nekk am na dispensaire am na leen amuñu garab amuñu médicament bu ñu leen jox dañ lay faj ba pare amuñu médicament yow tey bu sa bopp bi di metti dama un exemple très simple ngeen xam ko. waaw ñu ne dafa am tension bopp bi day metti waaw am na infirmier bi moo lay xool foofu infirmier moo lay xool au niveau périphérique mu xool la ba pare amul garab bu mu la jox donc yow nga dellu sa kër parfois amul loolu ko jëndee nga toog sa kër nga dem ba ci yàgg bopp bi continuer grand métti mu dem ba mu naan ne mu ne lu mu mën doon mu nekk tension mu ne leneen ñu ne yóbbu leen ko kon ci centre de santé ba ñu yóbbu centre de santé tu trouves un médecin palier bu ne am na fa nekk parce que fële bu ñu leen joxoon ay médicaments rek. du egsi fii du egsi foofu kooku yéeg bu demee ba centre de santé bi lu mu fay fekk un médecin le médecin du am sax di jox garab il va faire un diagnostic paraclinique mooy day wuti analyse day wuti leen ak lan parce que gis na ne lii mu def lii évolué na il faut mu defi parce que doog na ci gën pendant 1 mois 2 mois évolué na il faut mu xooli ko kooku si la plupart du temps mu nekk ay généraliste médecin généraliste amu fa analyse bi kooku te war ñu jox ko analyse mënu ko fay wala jëndee ordonnance mënu ko fay mu toog kër. ko mën a faj analyse dafa seer. bu dee ba mu compliqué nag bañ naan am jëloon un exemple ñu ne am na AVC am na loolu wala am na problème neurologique am na leen dans tous les secteurs de la santé mais hôpital bi ci kaw la jëm donc bu amee ñi fay desante alors que ñi fay ñëw 9 yi sur 10 mënuñoo nañ bañ a egsi parce que moo tax léegi ñooñu ñëpp desante fa hôpital moo tax ñu war ñu fa egsi à telle enseigne que aujourd'hui surcharge day am parce que médecin mu nekk am na loo mën a xool ak loo mënta xool li infirmier waroon xool après généraliste xool ko après day mujjee ci spécialiste bi dafa am lu muy xoolee tey un médecin il y a maximum 30 malades par jour dafa bari wala 20 et cetera imagine la nga am 50 yu lay xaar ñu ne te parce que complication am na kii yee koy xool wala ñi yee koy xool mais kooku mënul xool tey ji moo tax ñu ne gis ko day yokk chaque jour nag malade bi gën a yokk ñu ne médecins yi mënuñu leen gis wala ñu ngi ci privé yi dans aucun pays du monde amul foo xamee ne nit médecins yi mën nañ def lu ñu mënul def parce que li bon mooy li nit ñi xamul un médecin bu fekkee dañ ko supposé mën na xool sama malade mais baaxul taf la koy def taf loolu bu ko seet bu baax le médecin veut prendre son temps pour que bu mu la gisee ba pare yow teg la ci fu ñu la war a teg ñu kii et c'est pourquoi ma ne pour man priorité santé mooy fexe ba réallocation des budgets ñu am pour que xaalis bi dugg ci au niveau le plus périphérique avec les médicaments te li ñuy laaj bariwul au niveau des hôpitaux li gën a sonal hôpitaux yi mooy hôpitaux yi ñooy fay di liggéey. ñooy fay di liggéey. budget amul pratiquement moi je suis dans l'hôpital Dantec je suis chef de service depuis 2016 maa ngi chef de service Dantec la Pareto donc yow yaay fay di liggéey parfois boo li nga liggéey bu matulee doo am loolu fonctionner ce qui fait que les hôpitaux sont surendettés et c'est l'occasion également de lancer mënu wax fi te laajuñu ma ko waxuma ko jël hôpital Dantec yàgg na tëju l'hôpital Dantec ça fait longtemps tëju na on avait dit en tout cas le pouvoir passé décembre 2024 la waxoon ba tey jii nii hôpital bi ujul et je vais en faire même une déclaration par rapport ak sama li ma dese ci temps ci kii bi ci campagne non il faut que ñu ubbi ko je vais en faire sama benn 3 minutes laa koy wax Dantec nañ ko ubbi nañu fexe ba priorité la liggéey ba parewul wala àgg na xaw ma ci dara ndax ñun on nous a pas inclus parce que non impliqué nañ ñenn ñi quoi mais xamuñu la xew en tout cas man le chef de service presse accès fa def c'est difficile foofu noonu man mii di chef de service xaw ma aarimal lu xew donc ce qui fait que pour man il est important que loolu am donc équiper les hôpitaux jox leen moyen ñu fonctionner wu l'autre élément également yi nga xam ne pour man santé bi kii la boo xoolee tey il y a beaucoup de programmes jëlal cancer tey am na koo xam ne am na cancer amul mu fajoo il est condamné jëlal un programme comme ñi am problème xol yi da ngay dem li leen di faj ay millions la attanuñ ko ay millions la parfois parce que li muy laaj moo cher jëlal les cas des insuffisances rénales dialyse bi am na ñoo xam ne mënuñoo dialyser amuñu ko ñeneen ñi am nañ ko sax mënuñoo faju donc c'est pourquoi pour man il faut mettre de l'argent et faire de grands programmes pour que programme yooyu am assez de ressources parce que dañ koy négliger mais mi ngi lor lu bëree bëri. professeur ñu la gën a xam nag ci wàllu Covid bi. gën a ràññeeku. ay yow ak moom professeur Bousso. professeur Seydi tout à fait. alors ñu bëree bëri loolu ngeen vivre Covid bi cette période là première. c'était difficile pour nous. parce que les populations n'avaient pas compris. et puis il y avait d'autres. et puis mu amoon un débat à l'interne. fa laa jëm parce que y avait un débat à l'interne. boo xamee ne ñi ko gënoon di utiliser mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci xamuñu. et ils se prenaient comme des experts. donc mais am casquette agent de ça am casquette gu mën a kuy fajkat. am na mais je veux dire xam nga responsabilité dafa am. waaw
ak expertise dafa am on peut être spécialiste sans un expert donc am na loo xam ne yow yaa ko xam tudd nga léegi ci wàllu génomique bi loolu yàlla daf ma ko xam loo te génomique moo tax ngay xam lan mooy jàngor bi fan la sosoo fan la juddoo lu koy faj lu ko lépp yaa ngi koy xam ak leneen keneen xam leneen donc population bi feebar bi bees na bon nit ñaa ngi daanu ñu dégg ci réseaux sociaux yi ay da nga gis ku toog këram sol lu weex mu ne médecin la on ne peut pas l'expliquer kooku la population bi di déglu ne lii la donc l'information reçue était tellement erronée que ñun daaw ñu may jàmm man je me rappelle quand je disais aux Sénégalais que les populations les étudiants de Wuhan bu ñu ñëw bu jógee Chine duñu ñëw mais lu ma déggul amul Sénégal mooy non dañu ñii ku leen topp ñu rey suñu doom yi et cetera alors que xam naa ne bu ñu ñëwoon tey waxatuñ ko parce que j'avais alerté depuis le départ parce que am na loo xam ne ñun xam nañ ko jaar nañ ci Ebola jaar nañ ci leen et on connaît les bii dafa réyoon wala gars yi ko réyoon rek non dafa réyoon nag parce que il y a eu beaucoup de millions de morts il y a eu beaucoup de morts l'Afrique Sénégal a été épargné pour l'essentiel ñu ngi man naqaru parce que amoon nañu faatu mais comparé aux autres pays le Sénégal était debout et pourtant experts yooyu ñu doon gaañ ñun tey ñoo am résultat yooyu te lu ko indi nag moo tax on a vécu des moments difficiles di nga xëy ñu attaqué la presse bi bind professeur Daouda Ndiaye moo fi def lii du yoon gars yi porté gars yi attaqué ñu di xëy attaqué Seydi ci attaqué c'est-à-dire que finalement on n'avait pas le choix de dire que duñu wax wala duñu def parce que boobaa on aura failli à notre mission parce que mission jamonoy guerre la woon une guerre sanitaire nous étions les soldats un soldat du metti nga daw duñ la wax nga bàyyi non il fallait être debout et aujourd'hui j'en parle avec fierté parce que tey Sénégal bokk na ci pays yoo xam ne ils ont honoré le monde par rapport à la gestion de la Covid-19 par rapport ak parce que dee yi am na mais comparé avec le reste du monde tey on a oublié ça te am na lu mu doon demee ñun tey du mën a dox ci réew mi mais heureusement jàngale ñu fi ñu jàngee liggéey nañ ko avec désintéressement man je me rappelle même un jour sama yaay ñëw na sama kër yàlla na yàlla xaare ko àjjana parce que faatu na ci Covid bi la fa pas Covid bi mais ci période boobu mu ne ma Daouda doo toog nga bàyyi nga noppi parce que lu ne ñu koy dégg fekk bis dafa ñëw mu ne ma yow lañu télé yeeg rajo yëpp yow la ñuy wax te li ñuy wax defe naa ne dañ lay attaqué ma ne ko waaw yaay dinaa ko def ndax ndigal waajur la mais xam naa ne au delà moom daf ma yërëmoon daf ma ñëwante woon mais je n'ai pas le droit warumoon taxaw pour bàyyi et heureusement aujourd'hui même affaire mosquée yi bu ñu tëjee ñu ne yéen la attaqué lu ne dégg nañ ko mais tey avec fierté l'histoire retiendra et d'ailleurs et c'est pourquoi année 2022 boobu la ma l'Académie française takkal médaille ci la ma francophonie jox le meilleur prix de scientifique de santé à travers le monde. ñu jeexale ko élection américaine yi. Trump yow ku min dëkk bu Amérique bi. Trump finalement il a été falaat nañ ko. waaw looy wax ci fal Donald Trump. bon il y a beaucoup de leçons hein bon bettuñu très souvent parce que xam nga temps yi Amérique àdduna dafa bëri inflation. yaay guerre Ukraine baa nga fi guerre Israël beeg ak kii y a eu beaucoup de tensions au plan mondial ce qui fait que comme au Sénégal comme fii population bi may duñu xaar kenn ci dara am na lu mu porté comme kii par rapport ak liggéey bi ak redressement par rapport à beaucoup de choses y compris par rapport à l'immigration bon il faut comprendre que élection mën nga gagner comme mën nga ñàkk bon y en a qui ont accepté son discours qui ont pensé que comme et puis nekkoon na fi président nekkoon na fi ñëwaat na dafa bëgg a kiiwaat mais élection moom ci basé wu ci dara d'ailleurs boo xoolee critiques yi ñu def ak Hillary gars yi nee nañu peut-être que discours campagne bi moom moo kiiwul mooy wane ne c'est-à-dire que élection li koy ci lu tuut lay daanoo mais li sant rek mooy élection yi s'est passé très bien pour Amérique parce que Amérique mooy le centre du monde donc ñooñu bu ñu demee élection mu jàll kenn kaasul ñëpp normal loolu jàmm àdduna la. donc man c'est ça que je salue et féliciter également Trump ndax aussi bon ay américains ñoo ko fal ñoo ko fal donc bu ñu ko falee comme li ma waxoon affaire Diomaye rek nañ ko nangu ñu xam ne loolu Hillary n'est pas déméritée parce que soxna la jigéen la boo xamee ne mi ngi dugg ci élection yi y a 6 mois xaw ma. Kamala Harris. y a 6 mois donc jàmbaar la bu mu duggee parce que dafa am kële Biden mu ñu mun dem mu jël place am donc il n'était pas préparé à ça. parce que élection ça se prépare sur 1 an 2 ans que depuis 2 ans xam na ko mais qui a 6 mois donc pour moi il faut la féliciter te surtout que jigéen la et puis ñun on est fiers parce que bon xam nga affaire ethnie moom gëmuñu ko mais. en tout cas on la félicite. elle n'a pas démérité et elle a la chance devant elle ki fi nekk falu Amérique
yàlla may Amérique mu dal mu am jàmm parce que jàmm Amérique mooy jàmm àdduna. professeur émission bi jeex na ñu bàyyi nga tàggatoo mbokk déglukat yi. waaw di la remercier bu baax si auditeurs yi di wax nag lépp lu ñu fi wax loo xam ne nit daf cee gis boppam ñu ngi koy baalu loolu taxul ñu jóg parce que ñun suñu àdduna attaque personnelle ou personnalité wax lu ñaaw lu bon ñun xamuñu ko te duñu képp ku jàpp ne li ma wax da ngaa jàpp ne peut-être yow laa ko wala ci yow la maa ngi lay jéggalu di ñaan yàlla continuer ñu élection yi ñu am élection paisible li ci des yàlla bu fi kenn gaañu yàlla bu fi kenn blessé ba le 17 yàlla dimbali ñu fal les députés yi nga xam ne ñoo war a liggéey réew mi et non pas ñoo war a liggéey seen bopp. ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax professeur Daouda Ndiaye di fàttali kon suñu gan nekk tête de liste coalition action directeur général du centre international de recherche et de formation en génomique et de surveillance sanitaire jërë ngeen jëf. jërëjëf.